ñaar ñu ànd ba dajale dàq seytaane tabax jàkka jàppale juma jubale xale yi utal ñuy liggéey ma ne fu euro bi toll fexe nit ñi di wax dëgg tey moytu fen def nga ma booy di jàppale ñu amul di dimbale ñu ñàkk ak jikko yi ku ko yor taxoon ngaa mën a jiite séeri kooga rek te jiite nag bàyyi wax di bari ji mat na kañu bu ko neex kañu nag ndax moo man daal lu ma ci boole wax xam naa ne daal koor gii benn koor bu ko gën a métti koor bu tombeeg nawet nga yaakaar ne taw du taw foo tourné naaj bi tàng sa kaw boole ko te naa la bëri wax moom day métti lool alhamdulilahi rabbil alamin salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu waaw kilifa yi sa bët yee neexul war man la Abdou de Abdou maanaam Abdou kay na nga def dina ça va yaa ngi jàmm waaw yow moom tey dangaa yiw di waaw gis nga jamono bu nekk ak la cay xew koor gi war nay am koor gi war nay am nag at bu ne koor gi war na ci am fukki yoon de koor gi waroon ko jamono yi yëpp daal yëg naa yàlla yëg goo xam ne ma nekkoon ci di ko sellal rek ba fii may wax ak yow xiir na ma caax di fi mu ne bëggatuma génn duma demati fenn wéetal sama borom rek yow mii de damaa ragal na nag dangay làmbatu nag ndax kuy làmbatu mooy koo xam ne ñëpp xam na ci tund bi sa jikko bii toj dum ne def nga ko toj immobilier du nga ci kër jàmbur la yaa ko moom jaay teer jàmbur jaay teewaru jàmbur fàttali waay ñu la amal la oto nga jaay ko di tourné xaalis daayira jàkk ci boppam toj nga kees bi yooyu yëpp nga bëgg xëy rek ci koor gi nii rek bëgg ko soppi nii ñëw li ma gëmloo yooyu gis nga yow nag yaa ngi bëgg laa laalaat sa njublam jooju nga juble pour yàq nag dugg ci diine nag moo la des nag di tourné ay science musulman bu ko contourné pour beneen science moo la tax a jóg neen ñokket ni nga jógee neen ñokket jóg ca kaw war ma wàccale ci suuf ak ca jugal ca kaw ci liggéey sàcc du soppi jikko sàcc bu bon la waxoo dëgg ma ne boo ma wax te wax du dëgg ma ne lu bon laa wax na dee xamal ni kër jàmbur nga ñëw sama gat dama say ma doo changé ci ko mu ab sàcc nga dinaa génn waaye yow dina génn yow man xam nga damay mën génération doomu si yow dina génn man ngay dugg ñam nga ci biti bàyyi foog ma bàyyi boobu du ko tere suñu bon ñam wuy waaye yow waa jooju ma la waxoon moom dem nga fa waaw dem naa ko waaw dem naa ko wax ak moom neen dina ñëw bu bëggee jël maire bi de li ma ko wax faa mu def wax naa sarax kàkkatar bi ma ko digal wax nga ko sarax kàkkatar waaw waaw jaaxle nga li tax ma wax ko kàkkatar de waaw loolu de jaaxal na ma torop xam nga ñoom daa am ñu ngi ko sekkal te ñoom doonoo bari te bari la te nit ñi it gëmuñ dara waaw kii dem ci kii mooy dem ci kële moo tax ma dëxañ loolu lépp ci këleeru kàkkatar bi dëggal tig moo tax sëñ Abdou yow wàlliwu kamaal nga yow li dese ëpp li dese ëpp waaw maanaam bul di sax waxat ak man naan man nangam nga ndax la ma doon li ci la xóob waaw mais nii bari na yoo xam balaa am ci réew mi faaw ñu tàggu ma waaw ndax yàlla du def dara te yëgu ma ko waaw moo noppee ci yow dootoo nekk bëgg nekk foo dem chef bu rëy nga bay nekk xam nga man xam naa kañ laay faam ak waxtu bi may faam waaw daa doon am lay kuy fekk waaw bismillah excellent asalaamaaleykum. waaleykum salaam asalaamaaleykum. sëñ bi. ma doon ba daan tam doole ba daan tam waaleykum salaam sëñ bi na ngeen ko am. ma doon sëñ Moussa. sëñ Abdou. ma doon tam ma jàmbo alhamdulilah ma doon tam ma jàmbo alhamdulilah na ngeen defat koon donc ngeen naaj de naka mbokk yi bismillah yegg si ngeen ci jàmm bismillah def leen comme seen kër bismillah sëñ Abdou.
ñun de wax dëgg yàlla defe naa ni kuy fank de soxlaak aajo taxul muy wax te maag sama nawle yi ma àndal ñu bokk dëkk ci koñ bii ah dañoo indi suñuy soxla pour nga ñaanal ñu ci yàlla. dëgg la sax man leen doo ngay sama yitte damaa ànd ak ñoom bañ nekkee xale ba léegi gis nga leen ni ngi toll ni mënumaa fexe ba màgg ginnaaw mooy sëriñ kéemtaan nag damaa bëgg mu yokk ma tuuti rek ndax gaa yi gis ma mën na ko ndax sonn naa trop mën na ko. man tamit bi ma divorcé ba tey mënuma am sax koo xam ne daf may seet si di jóg di daanu te man tamit damaa bëggaat borom kër comme sama morom yëpp nga dimbali ñu ci rek. man de sama wujje ma sonal koor gi ñu ne naa fi la sax buñ koy def sama borom kër day sama wujj lay jiite man mu ne ma yàlla fee ndax ku wujjee bu weer koor jot nga war a mun a teggi wujj lay jiite la ana wujje ba ci weeru koor sawru ramadan loolu yëkkati de. neen yëgg na seen wax léegi nag bool yi mun na ñëw lépp lu ngeen am bu leen keeb waaw moom gën nit sa yéene ci sëriñ bu bëree sëriñ bi yéeneen ci yow bëri su joxe lu bëri am lu bëri kon dajale leen ngeen togg yu baax mu ñëw ak naan yi man bu ma ko lekkee mel na ne lekk ah dem mënu ngeen waaw non mënu ngeen fii kay boo duggee rek ñaanal nañ alhamdulilah boo duggee rek ñaanal nañ waaw Abou Bilal de day jaay rëy dara ak foor xam-xam yow may ma sama lii fi nekk nag de Abdou moo ko gën a foor xam-xam yaram bi dafa leer naa ni gis nga bu la nuyoo loxo bi dafa seddu guy xam na dara nag waaye nañu nangoo dañoo gis ku ko sut kese te ku la sut ku ne nee ko mbëri xam nga wax ji mooy lan wax ji mooy lan daal nañ jéem a waxtaan ak moom njàng du wees dëgg la mu dem doon lewu xam-xam dëgg la bu boobaa yokkutam lay doon ak yokku dañ njabootam xam nga laa bëgg sax suñu yeggee na nga ko wax mu sut ko groupe daa ngi dégg moo doon taalibe ñun ñu xam dama ne ku bëgg dara da ngay jébbalu xam ne loo am nag looy rus moo fi nekk de temps yi de bi moom xam naa ne nañ ko gëm baat boobu ngeen yëkkati ci kaw teg leen ko ci suuf xanaa daa am lu mel ni ngeen di waxal. waaw waaw sàcc bu bon bi triant bu bon boobu ngeen di jéem a politigal. yéen a perte si yéen. yaa mën a yàq der moom da ngaa soxor yow xàmmeetuma la de man ngeen ñëw ba sama buntu kër nag di yëkkati Abdou di ma wàcce. yow dañ la doon dimbali dañ la doon dimbali rek pour nga dem jébbalu doole sa xam-xam kii yàllaa ko may danoo bëgg ñu jàpp ci sa loxo ànd ak ko foofu sa ñaari bëtu oom yi dama bàyyi jeeg ci biir dama leen sama morom na ngeen ma respecté dama mën yéen ak moom a yem am nga ku wax defal teeg walaay jéeg bu ne faaj laa amul leen lu ngeen fii wax su ngeen di amee lu ngeen di ratatati ngeen ratati ci ko fen ak jëw doo nga seen mbir yaa ñu ko jàngal jëw doo nga seen mbir jàngal sama buntu kër la ma ne la du fii nga nga koy wax leen wax kuy war sàcc rek ba yem ci sa waay xam ne mooy sàcc kon bi nag di ma xaaral rek bàyyi ndongo daara yi bàyyi imaam yi nekk ci koñ bi bàyyi kilifa yi nga xam ne malfaiteur faux marabout usage est faux dellu waaw yow lii lan la xamoo lan la yow barrière bii ci digg mbedd mi pour lan la xamoo lii lan la xaw ma ko kay kon duma la ko laaj ah essayé ko jéggi xool man ubbil ma lii damay yóbbu kii yàq ndogu bii fu mu jëm ci Sëriñ Abdou Sëriñ Abdou benn men ah kon de du egg du wan na jaara yow lii nga def nii yëfi nit la dama ne dina koy def ak noppam ñaari tànkam taxaw lii soo ko deful woon mu jaaxal ma yoo xam nga ndof diñ doon nattable ndekete yow da ngaa katakay ni bu dee ndog la du dog bu dee xëdd la du xëdd mooy dogoon jàmm ak salaam yow lii nga def du yëfi nit ayca bool bi war a nga dem nga ñàkk bool bi war a ñàkk sa bakkan ayca pistolet na laggal man de yóbbu damay ndogu nag bu ma ci pistolet na rek fekk dawal daal seytaane rambaaj
naafeq escroc malfaiteur comploteur réunion de malfaiteurs bon. mënta am. xaw ma da ngay jekk tay baas xaw ma loo def noonu yàgg sa bool bu kawe mel na monument dëppale yaa bool bi ci ginnaaw. lu tax may dëpp. foo jëm. kër sëñ bi laa jëm. ban sëriñ dama sëñ Abdou. Abdou ban. xamoo Abdou sàcc wala escroc. sëñ bi fi nekk ci koñ bii. dellul. damay dem. da ngay dem. ah. ay ca dellul nànk-nànk ma lay dégg ay ca la gal. nga nuroon ardoise. demal. nii rek laa ko mën a def danga xam ne may jàmbaarul islam jihaad rek koy seeti. sëriñ bi laa yóbbu reer. benn sëriñ fi am mooy man bu weesoo moom kumu. yow weddi nañ la yàgg na. ah waaw sëriñ bi xew si jaww. tegal lagal ngay batar lagal dawal ngay batar aca lagal. wala bu déggee ñaw nga doon jaay seytaane rek bilaay Abdou dina xam ne man du ma morom. bilaay war na tey de du naan du wadd du seeñu du galande ko bu dee supp la yaramam du tàng du seeñu de di xaar nag képp ku ñoo taxaw di defar rek ma jéegu koñ bi yëpp nax leen bëgg na ñëw ci diine gi du ma ko nangu du ma nangul kenn mu yàq diine bi du ma ko nangu saay waay loo ñëwee waay mën ngay bet waaye da ngay rek yow. defal nag man la defal naa. man dama egg ma. xool ma du ma waaw taxawal. man nga def yow da ngaa dofal la yow da ngay rek. ah bàyyi ma naa ko. man bàyyi ma da ngay rek da ngaa bàyyi ma. man nga def xam la ma def. la nga def ma la xelal. maa ngi woor ba ngoon nekk kilifa am ñu may indil ay ndogu mu ne ndogu du fi dugg baare nii. ndogu du fi dugg jarxexe dafa jarxexe. ah man de yow doo ko def. ah yow la xool li nga sonn xanaa wóoroo. ñetti fan lekkuma. ñetti fan lekkoo. waaw ah man lay bett. dafa wuy ma lan la. wuy ma kenn fa ko toll yow war ngaa ne ci koñ bi nekk fii di xeex fii ba léegi def ci bon bi ah. man lay bett. lan wuy ma lan moo leen doon laa wax. maa tëj koñ bi munul nekk ci koñ bi dafi woote diine di nax jigéen ñi di leen wax loo xam ne dara amu ci tappale kat la jàngum luxus xam-xam bu ñu li muy def yëpp ay tappale la saay bu bon a ngi nii du ma dëkk moom ci koñ bi nag ñu koy yakkal ay teranga te bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo koy yelloo muy bu boo diine gi te du gëmu ci dara du julli du woor sàcc naafeq. tey sa gëmañ parce que yow xaw ma la ci koñ bi ah kii li mu wax dafa niru dëgg. dafa niru dëgg kay. da may fex mu yow ñu ne dafa ay defal nànk rek. yow mi yaay yow ñu ne indi lekk sa lan lañu. doro mu dee xaw ma defal naa. dama ko chargé bilaay dama ko chargé de. man ngay wax. ah man ngay wax. dama ko chargé yow de nan la doon joxe yow def wuy ma kan la. dama ko chargé. léegi ndem man dama dëkkuma ci koñ bi. yow mi dëkk ci koñ bi roñal yëpp. dama la xam ne waaye. roñal yëpp. acca. yow mi yaa ko tooñ. dara ñëw. ak jàmm.